ci bis bii nga xam ne comme ni ko waxee sax njaboot bu ànd jagleel la bés bi ngir yàlla ak sa baay bu tedd ba moo ko liggéey muy alxaaji Mbay Donde Mbay mu liggéey ko ci Serigne Babacar ba yàlla may ko lim ko may yéen njabootam ngeen ñëw jaar ca tànk yooyu ne danga dégg sama baay di wax naan ku jaar fa daye fa jaar am la daye fa am ku tax xoog borom lekk ko leen bu yàggee nga ne bund nitu yàlla ne ngeen déglu wax bi ni ko sëñ di waxee sëñ bi neen nitu yàlla boo ko soppee mu soppi la ne nitu yàlla asal baamul wax sëñ bi nga baamul ñu ko waxee ne nee na nitu yàlla boo ko soppee mu soppi la melokaan boo mën a am moom mu soppi la ca moom nitu yàlla ga dafa am fu mu lay fekk am fu mu lay yóbbu wax rek day àgg dalay fekk ci mbir fekk la ci melokaan jëlee fa yóbbu la ci beneen melokaan ne Serigne Babacar Sy ba ko alxaaji Mbay Donde Mbay soppee daf koo soppi mu nëbbatu woon mu feeñal ko ba ñépp gis ko loolu Serigne Babacar Sy moo ko defal te Serigne Babacar loolu gën a tuuti ci ay kéemaanam nee na man Babacar bu ma ne woon mbott doxal mu dox ku sañ a fëgg dën taxaw ñépp di la dégg gor yépp toog nga ne man Babacar maa ngi leen di warlul ëllëg képp ku ma ne di nga gis Seydil Hadji Malick gëm ko ku ma ne doo gis Hadji Malick jàppal te ku gis Seydil Hadji Malick mu wan la yàlla loolu ko wax kenn du yow ne ku ko wax mu dett na man Babacar ëllëg ku ma ne di nga gis Seydil Hadji Malick sama baay gëm ko ku ma ne doo gis Seydil Hadji Malick jàppal te xam ne doo ko gis te képp ku gis Seydil Hadji Malick mu wan la yàlla te gis yàlla moo tax àjjana fuuf yàlla ko ma wax ci alquran nee na lilladina ahsanul husna wa ziyaada ahsanul husna al husna mooy aljanna wa ziyaada nga muy rek mooy gis yàlla kon lilladina ahsanul husna wa ziyaada mu ne man Babacar waxuma nit waxuma jinne waaye malaaka ñemewu ma waga nee na mu ne waxuma nit
waxuma jinne waaye malaaka ñemewuma man Babacar xam nga lu ko waral ne tey mu leer loolu képp ku ragal yàlla Serigne Babacar dafa ragaloon yàlla te téere yi nee nañ képp ku ragal yàlla yàlla dina def lépp ragal la waaye képp ku ñeme yàlla yàlla dina def yow nga ragal lépp ku ragal yàlla yàlla def ñépp lay ragal doomu aadama bu defee la ko wax raw jinne raw malaaka ndax moom mooy waayu yàlla mooy xaritu yàlla ki tax yàlla bind ñëpp ki tax yàlla bind ñëpp te moom la moom yàlla bind kenn yàlla bind ko ci xeetu gàncax bind ko ci xeetu mala bind ko ci xeetu jinne bind ko ci xeetu malaaka ci xeetu nit la ko bind mooy kat ki tax yàlla bind nit ki tax yàlla bind jinne ki tax yàlla bind malaaka ki tax yàlla bind asamaan yàlla bind suuf foofu yàlla génnew ko ci benn xeet bul xeet doomu aadama wa innahu in arallahu nashatana abana min nuurihi nuura nabi alami inna awalima aliha wa safilaha ashatu kala min awsal nasami wa alama allahu hadina nubuwwatuhu wa kana adamu bayna nafsi wa nasami wuyunu larwahi min nurhal wasal wa innahu isu la'lal ma'lum tusmi wa alama allahu hadina nubuwwatuhu wa kana adamu bayna nafsi wa nasami wa innahu إذ أراد الله مشأتنا بلا ريب خليفة تمامنا وأعلم الله هدينا نبوة وكان آدم بين النسل وقامنا على وغيرهم أنا تبقى دارج كيفني جريت كنا سامنا waaye ndekete borom daay bàyyil na ne fi ku naan saamaam sama turandoo nee na moom Malick waxal mahabba dafa am solo Seydina Muhammad nee Seydina Muhammad li tax yàlla toppal ko garaat yi yëpp te bokkuñu dara cofeel la nee na dee na sax nitu yàlla ku ko sopp mu soppi la day mali wax ne wa innahu naka luy mbir tey dëgg is araada ba nammee allahu yàlla nashatana sosnu nashatana amal nu abaana la feeñale noora nabi leera yonent bi al alabi kaymal mi nuuri yi mu jëlee ko ci leer boppam yàlla dafa jël ci leer boppam bind ci Seydina Muhammad jël leer Seydina Muhammad bind ci kul moom ngir joxe li la koy xamal demal ci beneen téere si yaa di man tey ma wax ne wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyid al-mahmudi wa huwa al-habib wa awjada baaqi al-xalqi lu tax ta'zima hibbihi ay mahbubihi
وما خلق بنت وما خلق بنت الرحمن يلا شيئا دara لنفسه ngirhom siwa sayid ku dul sang al mahbub kada sant waxu moom xalibu mooy soppi ba mu jëlee leer bind Muhammad wa aw ila nag mu bind moom yàlla mu amal baaqil xalq booy des ci bindéef yëpp lu tax taadima ibbihi ngir na ma màggal ay mahbubihi ku ñu soppoon ka mais xam ngeen loolu. Sëñ Malick nii. si daal Malick ne. uyuunul arwaax. uyuunul arwaax. way selli ruuxiya. way selli ruuxiya. in bajasat. in bajasat. ñoom ñëpp de. ñoom ñëpp de. balle nañu. balle nañu. min nuuril huda. min nuuril huda. jógee ca leeru njub ga. jógee ca leeru njub ga. te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa innahu. naka moom Muhammad. al jinsu mooy xeet wa. al ala. wala aji kawe. maadinu sutuni. maadinu sutuni. mooy mbelli cosaan ya. mooy mbelli cosaan ya. wa xalqul axlaaq. mu ne wa xalqul axlaaqi. ba'sul anbiya. ba'sul anbiya. li zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanmi في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والأجسام تابعة للجسم هذا لي غاية الكرم mooy dayoo teraanga mu ne wa xalqul axlaaq bind gi yàlla bind mbindeef bind gi yàlla bind mbindeef yi ba'sul anbiya ba'sul anbiya ak yónni gi mu yónni yonent ak yónni gi mu yónni yonent yi yooyu yëpp de muqaddimatun laltaay la muqaddimatun lu ñu jiital la muqaddimatun ak yéer la ci lan li zuhurihi ñeel feeñu Sayyidina Muhammad kon Serigne Babacar Sy nee kon Serigne Babacar Sy bu nee man Babacar bu nee man Babacar waxuma nit waxuma jinne waaye malaaka ñemewuma lan moo ko waral ragal yàlla gal si la bëgg si dafa ragal yàlla moo tax yàlla def lépp ragal ñaara ko waaw mu ne man Babacar ku ma ne ëllëg di nga gis Seydi Hadji Malick gëm ko ku ma ne doo Seydi Malick jàqal kaw si Seydi Malick moo la yàlla kooku koo ñëwee waxal kenn du ko wax benn ko man Babacar waxuma nit waxuma jinne waaye malaaka ñemuma ñaara ko man Babacar iblis ni yàlla rëbb toroxal ko dig ko sawar bu ma ne woon yàlla jéggal ko mu jéggal ko bëgg na garaaw nag mooy bëgg a ñëw bëgg na garaaw mooy bëgg a ñëw mu ne man Babacar rus sama baay Seydi El Hadji Malick moo tax waaw Mansour sama baay Seydi Malick sama photo fu ko tiim ne ma Babacar ma ne la labayka من زار في سليم القلب لا لمنا فاسأل بي كل من تراه يغشاه زور الخليفة والكلاه أعلاه يهدي الولادة ما يرضى والزهوة من زاره قدر حلف الشافي من زمني يأخذ بي معنا ومن سيدي نوبة الخليفة والقلاه أعلاه يوم المولدة ما يرضى والزهوة الخلافة بل نال الوراثة بل جعل الدلالة
عمن كان يخشاه ولكف السماحة بل كنز الهداية بل عون البرية من مرضات مولاه ولصف الشمائل بل حامي الفضائل بل حلم المناديل بل جاب مرآه ولصف الشمائل بل حامي الفضائل بل حلم المناديل بل جاب مرآه ولصف الشمائل بل حامي الفضائل بل حلم المناديل بل جاب مرآه لمن زاره قدر حلب شاتي من زمن ياخذ ديمانه ومن سيدي نور ne dafa soppoon Serigne Babacar Sy ba far jeex ci moom takk ne mu am lu mu ñu wax pour ñu xam yéen mbooloo mi Serigne bi nee na yéen mbooloo dama doon bu ngeen ci d'accord yi ngeen ko xam bu ngeen ci d'accord bu ngeen ko xam lii muy wax nee na dafa borom xam-xamu kese yem ca moo yuutu yonent al ulamaau warasatul anbiya hakay hadis la waaw borom xam-xam bu rax bi laay waaye nag borom xam-xam bu rax wilaaya nag kële borom xam-xam kese kële borom xam-xam kese ñu ne mooy wuutu Seydina Muhammad moo wuutu yonent bi waaye borom xam-xam bu rax wilaaya nag waaw suñu ko si amuloo xam-xam hakay doon ci yàlla hakay waaw kon moom ndax kenn mën na wax kon moom moo wuutu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu ngeen loolu yëpp yéen yëpp nan ngeen loolu ngeen baal nag ne du fi téye kenn jot amul guddi na dafa ñëw rek ci doom bàyyi bii aji du di kenn mu yëgal ma bés bi sàkk wi sama teewaay jaale ko ci sëriñ Ahmad Mele mi ma sagal ko ñëw teewal bi nag ñepp xanaa damay kaan na xëy duma ñëw rek toog gën jaar néew doonte ñaari baat la du mën a wax du xam la ngay wax déedéet suñ doom bàyyi lañ ñëw rek ci bisam wax leen rek asalaamaaleykum lii rek la doole leen mais te gis nga yéen mbooloo mi ñaari picc dañoo naaw ñaari picc dañoo naaw ñaari picc dañoo naaw benn bi tudd tuut bi ci des tudd sagal ku yàgg dem ci àll bi yàgg rëbb xam nga piccum tuut ku yàgg dem ci àll bi yàgg rëbb xam nga piccum tuut waaye tam xam nga piccum sagal ba ñaari picc yooyu naawee jàppal benn bi bàyyi ci des mu dem xam nga booy bàyyi mu dem tuut jàppal sagal nit amul lu dul sax nit amul lu dul sax nit kenn du ko lekk kenn du ko naan gis ngeen yéen mbooloo bàyyi leen xel leen liir bu tooy xepp tëdd ci berceau bisu ngénteen lu xew te ngénte la xamu ko mënu ko nettali laax yaag ceeb yaag mbooloo maag lañu solak ña fa nekk ak mënu ci nettali kenn lu ci am du bouger du yëngatu waaye
benn dong benn dong mooy tax mu yëngatu waaye du beneen mooy lan boo ko dompatee gis nga boo ko dompatee dina jooy xam nga tax mu jooy dafa yëg méttitu domp yëg mu ko yëga ko koo teral yaa ko tëral waaye koo toroxal yaa ko toxal kenn dong ci àdduna kenn moo bañ ku yëg ab sàcc waaw moom bëgg koo yëg ne Omar ibn Khattab toog ak Seydina Muhammad ne ko man de sang bi dégg leen baax li mu wax Omar ibn Khattab ku dëggu ka ku am fulla ka ku baax ka ku yiw ka moo toog ak Seydina Muhammad borom jaloore ju rëy jë wa innahum xaraju min baadi kawnihim zujlan wa kaana shihaabu diini saadarami wa binnabi aslama alfaaruqu ثم به كان الخروج لنحو المسجد الحرام وزار سل وحسن يا أخي وليس ما يظنون أن الأمر ذو البلد وهو أمر والنبي أسلم الفاروق ثم سيدنا محمد نكو من دي سانغ بي يا ما گنال sama ndey ak sama baay Muhammad ko aha mu ne ko yaa ma gënal samay doom ne Muhammad ne ko aha mu ne ko yaa ma gënal sama alal ne Muhammad ne ko aha mu ne ko waaye nag gënaloo ma sama bopp moom moo ma la gënal yii ma wax yëpp lay yaa ma leen gënal waaye nag sama bopp moom bokku ci moom Muhammad ne ko kon de Omar sa ngëm matagul balaa sa ngëm di mat man Muhammad dama lay gënal sa bopp Omar la mu yàgg ne kon de sang bi yaa ma gënal sama bopp Muhammad ne kon nag al aana yaa Omar kon de Omar sa ngëm ma ngi soog a mat ba ma la gënalee man Muhammad sa bopp yéen bi teg ca hadis mu ne wallahi laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa naasi ajmain mu ne gën naa ci yàlla man Muhammad yéen jullit ñi yéen way gëm ñi seen ngëm du mat mukk lu dul leen man Muhammad dama la gënal seen bopp gënal leen seen alal gënal leen seen doom gënal leen kulma ñaan nag ni bi maa ko wax nëbbatuwuma làqatuwuma faa ngi jaay ne gis ngeen maa la sopp maa la wóolu maa la bëgg waaye jaraloo ba dara kenn mënu ko dégg وليس دفعون على وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من الأمم كذا اتباع الذي يأتي من الأمم لها العلامات قالوا إن أعظم حس لها العلامات قالوا إن أعظم عز إعمال سنته من جملة الأمم وليس نفع على حب بلا عمل
المختار تغتنمي وتابعا سنة المختار تغتنمي jeex na dafa la bopp mais maamam turandam ne wa waajibun aji war taatul haadi topp sayiduna Muhammad muy aji gindeege mahabbatuhu ni mu waree topp ko mahabbatuhu noonu la waree sopp ko kada na mu waree topp ko waree sopp ko noonu la waree ittiba'u alladi topp lépp loo xam ne yati indi na ko moom Muhammad min al ummi ci sunna waaw. gaa ñaa ngi tas réew mi. gaa yi ci mbir yi rek la ñuy wax. sunna. nee na sunna. wa maa ataakum rasul. wa maa ataakum rasul fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. ولا تقول علينا فلا قوي لا أخذنا منه باليمين ونأخذ منه التين lu mu wax rek moom Muhammad yàlla ko wax lu mu indi yàlla ko digal kon nag boo toppee Muhammad topp nga yàlla mu ne laha ñeel na cofeel googu pour ku xool li nga xam ni lii kat mooy cofeel ga pour ko xool xam ne lii mooy cofeel ga nee na al alaamaatu ay mandarga xaalu waa siira nee nañ inna a'zamaha naka ba ca gën a màgg nag isticmaalu sunnatihi mooy jëfandikoo sunnaam min duruti umi ci mbooleem jamono yi jamono umam sunna umam jamono mais dafa am ku ñëw ci benn nit yàlla ne ko ndax yàlla am na mu ne ko tur wi lu ko fi indi mu ne ka ma noppi tur wi lu ko fi indi ndax yàlla am na daf ko ne ndax yàlla am na mu ne ko tur wi lu ko fi indi yéen mbooloo mi mais yéen mbooloo mi ñett dañoo fiir ci ñett waaw sëriñ nee na ñett dañoo fiir ci ñett lan la wax nee na ñett dañoo fiir ci ñett yàlla dafa fiir ci jàmm. yàlla dafa fiir ci jàmm. jëkkër fiir ci jabar. jëkkër fiir ci jabar. sëriñ fiir ci taalibe. sëriñ fiir ci taalibe. yàlla nee na bàkkaar boo ma def mën naa la koo baal ba mu des benn. yàlla nee na bàkkaar boo ma def mën naa la ko baal ba mu des benn. ndax rahmati sabaqat ghadabi. sama yërmande jiitu na sama mer. sama yërmande jiitu na sama mer. waaye benn bàkkaar du ma ko baale. ñu ne ko ban la mu ne. nga bokkaale ma ak leneen. du ma ko baale ma loolu fiiru yàlla la. yaa ayyuhan naas